gàmmo mooy dundal wala màggal guddik fukkeel ak ñaar ci weeru rabiul awal mu weeru gàmmo dundal ko wala màggal ko ngir fàttaliku ak sant yàlla ci xéewal gu mag gi nga xam ne moom la defal xeetu doomu aadama rawatina jullit yi ci feeñal gi mu feeñal sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo di ab jaamam di ndawam ci jamono mu nekk feeñ goo xam ne gu jariñ lool doomu aadama la gu ko yëkkati la gu ko xettali la kon gàmmo mooy fàttaliku xew-xew bu mag boobu ak sant ci yàlla ci ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne dafay dëppoo ak sunna loolu mooy gàmmo ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy feeñ ci jamono fekkoon na àdduna lëndëmoon na lool fekkoon na doomu aadama yi xamatuñu woon seen boroom wéetalatuñ ko woon barab bi nga xam ne mooy jàkka gi njëkk a def ci kaw suuf muy kaaba gi fekk na boobu ñu feesal ko dell ak i xiram di fa jaamu kudul yàlla diine yi nga xam ne ñoo fi desoon tam demoon nañ ba lii nga xam ne mooy dëgg-dëgg wéetal yàlla nekkatuñ ko woon kon mel na ni mën nañu wax ne mandargay diine faroon na nit ñi xamatuñu woon seen boroom xamatuñu woon ni ñu koy jaamoo te ku ne xam ne jaamu yàlla moo tax yàlla indi ñu fii ci kaw suuf kon buñ demee ba amatul dafay mel ni kon nit ñi amatuñu lu war a tax ñu ne fi nit ñi bari woon nañ ay jafe-jafe lool ci seen dundiin ngir sori ngir ñàkk a xam diine ak ñàkk ñu ci ñàkk a tënku loolu taxoon na jikko yi yàqu woon na lool jëflante yi itam ñaawoon na lool maandu ak yërmande ak ordre lépp lu ci nekk ñàkkoon na lool kon mu nekkoon jamono ju tiis ju lëndëm yoo xam ne bu fekkonte ne yàlla wàcciwut leeram ju mu def ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jàttali ko kon jamono dana doy waar lool kon ñëw googu kon nekk na xéwal gu mag a mag boo xam ne doomu aadama yi war nañ di ko fàttaliku bu baax rawatina jullit yi di ci sant yàlla tey gën a fàttali seen kóllëre ak jëmm ju tedd jooju nga xam ne moom la yàlla wàcce mu nekk koo xam ne moo leen di xetle buñ dalee ci alxuraan lañuy gis aay yu bari suñu borom di ci wax yónni gi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk xewal ci jullit yi rawatina ak ci àdduna yëpp laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kana min qablu la fi dalalin mubin ak yeneen aaya waa buñ delloo ci mbindum Sëriñ Tuubaa dañuy gis muy wax fi jamono tolloon bi yàlla di feeñal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ak dikk googu jeexit ji mu am ci xeet doomu adama mu tënk ko ci ñaari bayit wax ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhri zi taasumi biha najaatu wal falaax maa sururi wal najaax biha rabaaxu wassalaax maa indifaa niqami nga xam ne kon wane na ci bayu njëkk yi ne bi yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ne nit ñi nekk ci ak réer ak sikki sàkk ak ñàkk xam seen boroom fekkoon na itam ñu nekk ci coono bu rëy ngir ñàkk xam nu ñuy doxale ci seen diggante seen boroom ak nu ñuy doxale ci seen diggante ñoom fekkoon na itam nit ñi fees dell ak i bàkkaar bi yàlla yónni yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam kon moo ñëw jële fi sikki sàkk googu ak ñàkk a xam gi nit ñi ñàkkoon a xam seen boroom ak seen diine coono bi ñu nekkee woon ci ñàkk a teg seen dund ci ni mu yàlle moo ko fi dindi moo laabal ñëpp itam ba defar seeni jikko defar seen xol rafetal seeni jëflante mu nekkoon dikk googu moo musal nit ñi mooy tax itam nit ku nekk leen ko ba ngay def nga mën caa dajeeg anam ga mu yàlle maanaam nga mën caa jariñ fii ci àdduna ak alaxira mooy tax nit ñi mën a réussir mooy tax ñu mën a tekki mooy tax itam ëllëg buñ delloo ci seen kanam boroom buñ jàkkaarloo moom bu ñooñu ko dañu am mbégte te itam ci la lépp baaxe daal kon fàttaliku xéewal googu ak sant ci yàlla ci anam ci ay xeeti jaamu yàlla yu ñuy def ci saa yu guddi gi dellu siwaatee ci at mu nekk loolu mooy gàmmoo comme lu ñuy def la ci diine te ay coow bari ci ay wax bari ci ñenn ñi di wax ne bidaa la ñi naan ci diine la bokk yaakaar naa doon na baax ñu wax ci tuuti ay leeral ba nit ki nga xam ne moo ci jublu xam lii muy def ban taxawaay la ci war a am
xam nga nit ñi dañoo am ñu bari dañoo wuute ci gàmmo am na ñoo xam ne dañu jàpp ne gàmmo bokkul ci diine maanaam bidaa la lu ñu sos la loo xam ne ku ko def di ko jaamoo yàlla doo ca tase ak ngërëmam am nañu ko gise noonu kon laaj na ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def te di ci dàkk ngërëmu yàlla te di ko ci yaakaar ñoom ñu xam ñoom ñu wax ñoom fi nga xam ne fa lañ ko teg bidaa te mooy li nga xam ne mooy def sos dara ci diine bidaa ci boppam rek baat boobu nga xam ne mooy lan ak ni ñu koy firee moo indi wuute gi nga xam ne moo am ci yu baree bari ci diine dañu bëggoon leeral rek ne bidaa dafa am ñaari maanaa baat bi dafa am ñaari maanaa dafa am lu muy tekki ci làkku arab am lu muy tekki itam ci sharia ci diine loolu bu leeree yaakaar naa danañ mën a xool gàmm moom lan la bidaa ci làkku arab li muy firi mooy jëf ju bees maanaam lu daawul am jëf joo xam ne kenn mësu ko def loolu moo tudd bidaa ci làkku arab bu ñu delloo ci alquran dañuy gis alquran di wax ne qul ma kuntu bidaa min ar-rusuli wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun mubin mu ne yonent bi sax waxal nit ñu ne leen man doonuma ku yàlla yónni koo xam ne damaa dikk wuuteeg ña yàlla daan yónni yor melokaan waxam du melokaanu nit di xam lépp di man lépp dama mel ni yonent yi ma daan jiitu rek ci doon gi ma doon nit am lu ma xam am lu ma xamul am lu ma man amul ma mënul dañ may mbindeef laa mu yàlla di xamal di ko digal lim ma xamal rek laa mën a xam lim ma digal rek loolu laa mën a def kon du ma ku bees kon foofu baatu bidaa foofu li dikk na di tekki ci làkk bi rek maanaam lu bees lu daawul am moo ne kon moom nekkul ku daa dikkul wuute ak yonent yi ci melokaanu doomu aadama am na fu muy wax ne wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah ba ay ba jeex rahbaniyat mooy bañ a takk soxna te jubli ci ak jaamu yàlla aaya bi day wax ne loolu yàlla digalu ko woon banu Israël waaye ñoo ko teg seen bopp nasaraan digaluñ ko ñoo ko jëlal seen bopp di ko def ngir not ci seen bakkan ak jaamu ci yàlla nga xam ne kon loolu day wane ne kon ñoom ñoo ko lu bees la lu ñuy def waaw mu ne nag koo ci xam ne yaa ngi koy def te la nga ca diggante nga matal ko sàkku ci ngërëmu yàlla mën na laa fay waaye ñu bari nag ci ñi ko xam ñoo ngi ko doon def nee na loola defuñu ko kon foofu itam baat bi mi ngi tekki rek loo xam ne lu bees la bu fekkee ci diine la nag li bidaa di firi mooy sos ci diine lu ci bokkul loolu mooy bidaa loolu ñëw na ci alquran maanaam dikk na ci alquran am lahum shurakaa'u shara'u lahum min diini maa lam ya'zan bihi Allah ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xéeram ak a bokkale yàlla ndax ñoom dañoo am yeneeni kilifa yoo xam ne ñoo leen di jàngal ci diine lu yàlla diglewut nga xam ne kon loola ña nga cay sos lu ca bokkul wane loolu kon maanaam moomu li muy tekki mooy sos ci diine lu ci bokkul buñ dëkkee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu ngi leeral ne bidaa mooy sos ci diine lu ci bokkul mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd képp koo xam ne sos nga ci suñu mbir mi di diine lislaam loo xam ne bokku ci tudde ko jaamu yàlla du ko nangu dañ la koy delloo waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp koo xam ne jëf nga ci diine ji loo xam ne dëppwut ak ndigal dañ la koy delloo maanaam des ko nangu kon bidaa ci sharia mooy sos ci diine lu ci bokkul su fekkee loolu mooy bidaa nag kon duñ mën a wax ne bidaa bu rafet am naag bu ñaaw kon bidaa yëpp yu ñaaw la ñuy doon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa iyaakum wa muxdasaati al umuur fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar kon bidaa bu fekkee mooy sos ci diine lu ci bokkul loola kon ak réer lay doon te itam des ku mën a jaamoo yàlla te ku ko def itam yàlla du ko nangu kon du mën a am itam bu baax ak bu bon wala bu rafet ak bu ñaaw waaye ñu war a leeral ne kon doon nañ la lépp lu jëf ju bees rek jëf ju bees yoo xam ne nit kaa ngi koy def rek faw ci diine bu dee lu mës a am rek sos la ci diine
jëf mën naa bees maanaam mais su ko door a def te du teem bokk ci diine ji man gis naa door a def dara jëf mën naa bees ci nga xam ne ñu ngi koy door a def ci diine ji te teewul mu bokk ci loolu am na ay misaal yu bari alquran ji ñuy jàng ku ne xam na ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale wuñ ko woon ci benn téere boo xam ne dañ koy yor di ko jàng ginnaawam lañ ko def kon loolu lu bees la lu amoon ginnaawam waaye ku ne xam ne loolu ci diine la bokk lu bees la lu ñu sos waaye ci diine la bokk alquran jooju itam nii nga xam ne noonu la kaamil bi tëddee tàmbulee ci fatiha baqara tege ci alimran tege ci ñu tegale saar yi ba mu àgg ci suuratu naasi ku ne xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegalewuñu noonu saar yi am na ay kon aaya yi moom ni mu tëddee aaya yi ci nekk ci saar wu nekk ni mu tëddee saar wu nekk aaya yi ci nekk ni mu tëddee moom noonu yonent bi sallallahu moo ko santaane woon waaye saar yi nag ni mu toftaloo moom toftalewu ko woon am na yu mu jotoon toftale ay toftaluutam yëpp kon saxaaba yi ginnaaw buñ dajale alquran ñoo toftale saar yi xeetale ko xool gis ni ginnaaw fatiha moom mooy ubbi gi moo war a jiitu saar yi ci topp ñu xool yi bu gën a gudd ñu jiital ko bu ci topp ci seet saar yi bokk fu ñu tàmbalee ñu sësale leen lu mel ni alif laam ra yi ak yu mel noonu taasin yi ay xaamim ak yu demee noonu tegale ko ba nga xam ne mel na ni mu mel kon loolu tam xam ku ne xam ne lu bees la waaye mu ne sa wax ne bokkul ci diine ji alquran jooji yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ba tey di ko bind ku ne xam ne bu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindum alquran wala mbind mépp rek amuloon ay tomb amuloon ay maska ginnaawam lañu def ay maska ak i tomb ngir bëgg mbind mi gën a wér ba ñu koy jàng bañ ko yàq kon loolu tam lu bees la waaye ku ne xam ne mu ne sa wax ne bokkul ci diine kon doonul ne lépp loo xam ne bees na rek du bokk ci diine bu fekkee loolu la kon faaw lu bees li dañuy xool ba xam lii bees ndax ci diine la bokk mën naa bokk ci diine te mooy dugg na ci cadre ndigal bu fekkee nekkul loo xam ne tere woon nañ ko te buñ ko seetee mën naa dugg ci cadre ndigal mbaa luy tax ñu mën a jëfe ndigal wala mu am njariñ loo xam ne ci diine lay dellu su boobaa dañu daal xam ne kon bees na kat waaye ci diine la bokk kon buñ mën a wax nag lépp lu bees te mooy bidaa ci làkku arab loola bidaa la ci diine te mooy maanaam luñ sos la ci diine man sans sos jëf ju bees nga xam bees na ci xeexoo bi waaye du tee nag dugg ci biir diine ji la bokk loolu buñ ko xamee buñ dikkee ci gàmmoo dañuy xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli yi daaw ñu dajaloo ci guddi gii ñuy gàmmoo ne dañuy màggal gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ñu ko def loolu daawul am ginnaawam lañ ko def kon lu bees la waaye ku ne xam na ne liñ ciy def mooy mbooloo mu dajaloo di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom di jàng ay jaar-jaaram di ko nafarante di bégalante te raxuñ ca leen loo xam ne lu ñuy tere la loolu kenn mënu ko lu bees la waaye mënu su ko génne ci diine kon mën nañu wax ne kon gàmmu lu bees la waaye nag du lu ñu sos lu bokkul ci diine ndax gisuñu leen loo xam ne lu ko ci mën a génne la kon loolu mën nañu wax ne kon gàmmu kon jëf la ju bokk ci diine jëf nag bu bokkee ci diine faaw ñu xool ban àtte la ci yor ndax ko nga xam ne àtte lépp lu ñu def ci diine teñ di ko nangu benn mu nekk waajib mbaa mandóob waajib mooy loo xam ne farata la mbaa sunna suñu feddali mandóob mooy loo xam ne nekkul loolu gàmmu nag kon ci jamono yi manis naa wax ne bu fekkee ci diine la bokk kon àtteeb lu ñu sopp la ñuy jàpp ne moom la war a doon Sëriñ Tuubaa nan la gisee woon gàmmu ak nan la ko fonke woon ak nan la ko daa defee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa gisoon ne guddi gi Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam feeñ guddi gu màgg la guddi gu barkeel la guddi gu am worma la gu jara màggal la moo tax mu jàppoon ne ci jamono jam doon dund moom muy jamono joo xam ne nit ñi dañ daan gàmmu te bidaay yi bari woon lool ak réer gi ak caaxaan yi ci niñ ko daan defee ñu bari di woote ay gàmmu di ca def loo xam ne ak mooy la di fo di taasu di tëgg di fecc di wax lu xaraam di ko jëf ba noppi tudde ko ne loolu gàmmu la mu gisoon ne ci jooju jamono kon kilifa yi diine yi ñoom war nañoo jël seeni responsabilité maanaam war nañoo woote ay gàmmu
wan nit ñi ni koy defee dëppale ko ak sunna ngir la nga xam moom lañ ci dabu ci teewa ñu mën koo am jeexit dem war a bàyyi ci diine mu mën ko am moo taxoon mu gis ne kon kilifa yi diine yi ñoom war nañuy woote ay gàmm te di ko jiite te di ko teg ca doxalin wa nga xam ne moo jaadu loolu lay wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimu yanxatimu ala zari taqaddumi ku fonk gàmm la woon koo xam bu weeru gàmm masaa teru day bég mbégte moo xam ne day jéggi dayoo day gën a jàpp ndal boppam itam lool ak tabeem itam day yokku lool li nga xam ne noonu la sayyidatuna Aïcha waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe lool la woon waaye bu weeru koor masaa jóg dikk ak tabeem day yokku Cheikhul Xadim moom it radiyallahu anhu ku tabe la woon ku jàppandi la woon ku daa xet li doomu aadama yi la woon waaye bu weeru gàmmu masaa ñëw ak jàppandalam ak jàppandem day gën a yokku ak tabeem day gën a yokku yitteem itam ci xeetu Seydina Muhammad day gën a yokku loolu kon day tekki fonk gum fonk gàmmu bu gàmmu masaa ñi fonk na ko ba da ko daan taalifal ay xasida yu bees yoo xam ne da ciy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam tagg yu bees yoo xam ne moom la ñuy jàng ci gàmmu gi fu masa nekk itam daana fa woote gàmmu ba noppi di ko jiite di ko teewe di ca di ko jonjoo fu mu ay taalibe nekk mu digal leen ñu dajaloo di ko fa def te seeni kilifa jiite leen kon ku ko fonk lool la woon ku ko teel a defit la wax na ne ñu ngi ko tàmbalee def ci atum 1301 ci gàddaay gi 1301 ci la tàmbalee gàmmu boobu mu ngi ci fanweeri atam ak benn loolu mooy war a tolloog 1883 kon loolu lu yàgg la bu ne boobu la tàmbalee gàmmu ahyaytu mawlidan nabi min asasi kon ku fonk gàmmu la woon ku jàpp ne kilifa diine dañ ko war nañ koy def te di ca soññin ñi te wan leen ñi ko war a defee ndax ñu mën a xeex bi daa yooyu nga xam moo amoon ci jooju jamono ni mu ko daan defee mooy daf daan dajale jullit yi ci barab ba ñuy gàmmoo ñu daje teqale góor ñi ak jigéen ñi teqali ko mu def mbooloo mi ay kuréel am ñoo xam ne dañuy jàng am ñoo xam ne dañuy déglu am ñoo xam ne dañuy joxe ay bernde ñiy jàng daf leen def ay kuréel ñii dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii dañuy julli ci moom ñii dañuy jàng ay jaar-jaaram siiraam dañuy jàng téere yi nga xam ne dañ ko def ci moom di ca nettali ay jaar-jaaram ñii dañ koy jàng kon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom ak waxtaane ay jaar-jaaram loolu ci la ko daan dundale su ko defee mbooloo ma nga xam ne nekkuñu di def loola ñoom dañuy toog ko ñoom di déglu su ko defee nag ñu leen di jox ay bernde di leen teral moom ci boppam nag moo ko daa jiiteel boppam di teew ci jataay bañ koy defee lu ci bari sax daana jóg moom ci boppam di joxe ay teraanga léeg-léeg it muy déglu ba xaal jàpp ko ba mu àgg foo xam dana jéggi dayo ci xaal taarix saxal na ne bokk na ci sabab yi taxoon ñu gën a ragal am lu ñu ragal ci sëriñ bi ba yóbbu ko ci géej gi mooy gàmmo waaye man tam maa ngi wax ne sëriñ bi ci boppam itam waxal na boppam nee na gàmmo it mooy li ko xetli ci ay noonam li wax ne salli wa salliman ala man xaaza mawlidan jala li gayrina zawil qila wa tataqabal xidami maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam ci la ko yàlla xetlee ci noon yi nga xam ñoo ko jàppoon ngir bëggoon a xeex lislaam te loolu ñu ngi ko amee ci fonk gi mu fonk yonent bi ak gàmmo gi mu daan gàmmo ak jeexit ji gàmmo def ci moom ak barki ba gàmmo dafa bari ay njariñ lool yoo xam ne njariñ yu feeñ la ak yu nëbbu yu teew ak yu jublu si bu ñu dalloo ci téere boobu nga xam ne moom la Cheikhul Xadim def wax ci lu bare bari ci lu aju ci gàmmo muy Jazbul Qulub mi ci wax njariñu ba gàmmo bokk na ca li mu wax ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihi ziyadul minnati li muxlisin muazimi ne ne képp koo xam ne gàmmo nga te gàmmo nga dëppali ko ak sunna maanaam defe ko defi loo xam ne sàmmonte nga ci ak charte ya nga ci war sàmmonteel lu mel ni ñi ko mbokk yi waxe léegi nee na loolu jëf ju baax la joo xam ne mën naa yóbbu nit ki aljanna mën naa tàbbal nit aljanna yaakaar naa njëriñul jëf bu weesoo ngërëmul yàlla lu ci gën a màgg tàbbi aljanna amul kon gàmmo bokk na ci li mën a yóbbu nit ki aljanna loolu rek dayoon na sëkk njariñ nee na itam gàmmo itam képp koo xam ne yaa ngi koy def te dëppali ko ak sunna sellal ko def ko ngir jëmmi yàlla loola mën nga ca sa wërsëg dana ci yokkoo say xéewal dana ci yokkoo bi ziyaada minnati li muxlisin muazimi
daa waxoon ci njëlbeen gi ne gàmmu dañ koy def ngir fàttaliku xéwalug yàlla ak sant ko te yàlla moo wax ci alxuraan ne la in shakartum la azidanakum képp koo xam ne sant nga ma dolli la képp koo xam ne koy xéwal yi la yàlla jox delloo nga ko ci moom dépensé ci gàmmu ngir yëkkati baatu yàlla dana bokk ci li la yàllay faye mooy yokkal la say xéwal dolli la sa am-am ak sa man-man kon loolu bokk na ci ay njariñam mooy day tax a yokku bokk na ci li gàmmoo di jariñ itam bépp barab boo xam ne dañ fay gàmmoo njaboot dafa nekk yàlla daf leen di aar barab ba itam yàlla daf koy aar li ko sëñ bi waxee ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyuuf fihi shifaa'un lis-sudur li kulli haadin yantami nee na dundal guddi gàmmo day tax yàlla aar njaboot ga nga xam ne ñoo dëkk ca barab bañ koy dundale dana tax itam yàlla aar barab yooyee tey ñi koy defit yàlla dana saafara seen jàngoroy xol defar seen mbir loolu bokk na ci njëriñi gàmmoo bokk na ci li muy jëriñ itam nee na dana tax nit ki nga xam ne fekkee wutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul woon ci coono yu métti yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak saxaaba ya ko doon jàppale bañ taxawal diine te jullit bu nekk ngéejoo bokkoon ca mbooloo moomee am ci tiyaaba yooyee nee na gàmmo mën naa tax nit ki bokk ci nit ki amul cër ca tuyaaba yooyee ndax su nekkee nit ki mi ngi teewe gàmmo di dégg ñuy nettali siira yonent bi jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam di nettali li mu daj ci yëkkati lislaam ak kii ak xeex ak yéefar yi loolu buñ ko nettalee ki koy teewee xolam dana yëngu dana am cofeel lool ci bokkoon ci am ak yéene ci bokkoon ci mbooloo ma nga xam ñoo faroon ak yonent bi di xeex ak yéefar yi te yëg-yëg boobu muy yëg noonu rek da koy daal di boole ci tuyaaba joojee ndax ku ne xam ne yéene yàlla daf koy fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu ma sa wax ne boo xam dafa ma soo génn ak saxaaba yi ñu dem ci benn xare bañ demee ba génn mu ne am na ñu bàyyi ginnaaw de ñoo xam ne ànd ñun waaye fépp fu mu teg suñu tànk ci aw xur wala aw tunde ñu ngi ko ànd ak ñun ndax seen yéene moo doonoon ànd ak ñun di def li nga xam ne moom la ñuy def te gàmmo teewee ko ak déglu la nga xam ne moom lañ say wax mën naa yëngal xolu nit ki ba jox ko pësteef boobu ak yéene jooju te loolu da koy daal di boole ci tuyaaba jooju loolu la sëriñ bi wax ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badran bi gayri wahmi ak fa kullu ma anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi gayri sarafi wala bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahimi képp koo xam ne fab nga sa àll def ko ci gàmmoo teewe jataay ba déglu la nga xam ne moom lañ fay wax mu jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nettali ay jaar-jaaram da nga mel ni koo xam ne fekke woon nga badar xare badar fekke woon nga xunayn te bokk ci ña nga xam ne ba ñenn ña dawee yow bokk nga ci ña desoon ci wetu yonent bi te muñ ba dawuloo kon loolu njariñ lu rëy rëy la loo xam ne gàmmo mën na koo jural nit ki mu wax ne képp koo xam ne teewee nga fu ñuy gàmmoo def fa sa alal da nga am tuyaaba ju toll ni joo xam ne boo xamoon la ci yàlla dencal ci mbég ngay dëkk fa kullu man qad xadara mawlid afdalil wara muaziman bushra bi sukrin aw laxmi fa innahu qad zafira bima yudimu bushra wala yulaaqi darara yawma ijtimaai lumami neen tam képp koo xam ne waajal nga aw ñam jox ko ña nga xam ne ñooy gàmmoo mooy ñay jàng ak ñooy déglu da nga am ci tuyaaba ju toll ni tuyaaba yi ña gën a kawe yitte te jëm ci seen borom fa man taaman hayya liman lahu qad taraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami kon daal gàmm kon bari na lool ay njëriñ yoo xam ne dana dellu ci ki nga xam ne mooy gàmmoo bu fekkee def nañ ko te dëppali ko ak sunna defe ko ni ñu ko war a defee am na jeexit ju rëy rëy joo xam ne war na koo bàyyi ci ñi nga xam ne ñooy gàmmoo la ci jëkk mooy kii gàmmo dana ci xame maanaam gàmmo dana tax mbooloom jullit ñi nga xam ne dañ leen waroon a jàngal jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal leen taarixul islaam jàngal leen ni lislaam def ba taxaw ak coono yi nga xam ne ñi ko yonent bi ak saxaaba ya daj nañ ko ba lislaam yooju taxaw te xëy na ñu bari amuñu poset tawfiq yi jàng ko xam ko nañ ko war a xamee bu ñu dajaloo gàmm ni ñu war a gàmmoo loola dana tax mbooloo mi ci seen bopp xam seen yonent
dana tax ñu jàng ay jaar-jaaram dana tax ñu xam histoire seen diine ak fam jaar ba taxaw loolu bu ñu ko xamee dana tax ñu xam ne kon diine ji kat am na lu leen ci war mooy li nga xam ne moo ko taxawaloon ci ay sacrifice ak i coono ak pas-pas ak jihaar loolu mooy li nga xam ne moo ko war a sàmm te mooy li nga xam ne moo ko war a aar te képp koo xam ne fekke woon jamono ji bokk ci jamono ji nga nekk war nga cee bay sa waar kon loolu war naa soññ jullit bi ci mu taxawee taxawaay yi nga xam ne moo ko war ci aar diine ak taxawaay yi nga xam ne moo ko war ci yaatal diine kon loolu bokk na ci jeexee bi nga xam ne gàmmu war na ko def gàmmu itam dana tax nit ki xam aslëf ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam itam wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko yàlla jox loolu su ko defee dana tax mu gën a sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne waru gar la ci bépp jullit yonente bi sallallahu mas naa wax ne kenn du gëm yàlla te gënaluma ko boppam ak doomu aadama yëpp Seydina Omar ne ko man de yaa ma gënal nit ñëpp ku dul sama bopp laa yaa ma gënal mu ne ko kon day ba tey dese ngaa gëm mu dellu ginnaaw xalaataat daal ne ko yaa ma gënal sama bopp mu ne ko waaw kay sa ngëm mi ngi doog a mat kon ab julit balaa lislaama mat dëgg-dëgg day bëgg yonent bi mbëggeel goo xam ne mooy raw ni mu bëggee boppam ak ni mu bëggee ay waajuram ak ni mu bëggee doomu aadama yëpp nga xam ne day ñàkk bakkan buñ tegoon bakkan yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jaaral ñàkk bakkanam moom ngir bakkan yonent bi sallallahu alayhi wasallam des fi mbëggeel googu dafa nekk lu mënta ñàkk ci ab julit loolu Sëñ Tuubaa di wax ne mahabbati al muxtaara sayyidana xubbul maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol mbëggeel gudul moom gudul bëgg yàlla rek bëggatuma ay kër bëggatuma ay waa kër bëggatuma ay doom bëggatuma lenn moo ma gënal lépp moo tax sama bopp ak sama njaboot ak sama lépp attan naa ko ñàkk ngir jote ko bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin ma yudahi aqraba attan na maa teg sama lex bii ci suuf ngir bu ak dëkk naroon a jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci sama lex te bañ a jëm ci tànkam su ko jiit naroon a matt wala jaan na matt ci sama lex te bu mu ko laal moom mbëggeel googu mooy gi nga xam ne moo war ci képp ku di jullit ci diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gàmm moo bokk na ci liy def mbëggeel googu ci xolu jullit bi mbëggeel googu nag bu nekkee ci xolu jullit bi te dëggu lam ca war a def mooy dana tax nit ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy sunnaam kon dana tax jullit bi roy sunnaam te jullit fekk tegul tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu muy def mu dëppale ko ak sunnaam su boobaa lislaamam rafetagut lislaamam matagut wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi ghullin saqilin wa naarin la foofu day sant wax mu ne képp koo xam ne tegoo sa tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ne yaa ngi jaamu yàlla bu ëllëgee lañ lay xaare muy sag pay te la nga daa def mooy mbugal mu métte métti kon dana bokk na ci li muy war a jur mooy nit ki roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci itam kii gàmm bu ñu gàmmoo dañ ci jàngale jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ci fàttali te jikko mooy li nga xam moo ëpp solo ci diine moo ci lislaam mooy it wëlër bi gën a mag ci li ñuy nawee nit ak wala aw xeet kon gàmm war naa tax nit ñi delloowaat seen xel na faraat seeni jikko méngale ko jikko yonent bi saa su jéem a roy jikko yooyu kon yii yëpp njëriñ yëpp bu ñu ko dajalee mën nañu wax ne gàmmu daal day defar nit di ko jegeel boroomam di defar ab société di ko jëmale kanam te ku ne xam na ne gàmmo bokk na ci li téye diine ci réewu lislaam yi ndax day taqale xeet wi ak seenu yonent te lu ñu gën a jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek gën a aaru gën a mucc gën a taxawee li nga xam ne mooy war